Vous suivez MBS TV Sénégal. D'argent, wave qui retire nangam wave. Qui nous a dit Aziz, il a transféré 5000 francs. Donc, Khadija, je bref, pour me dire que le journaliste est un peu de après, nous sommes au moment FC Création. Aziz, je suis un peu de téléphone. Je suis un peu de téléphone. Je suis un Aziz donne jappante ak ñom xeer pour xamlé Aziz il n'était pas malade té ken perfusionné wuko deful ben perfusion parce que lool am nañ ko ci li nga xamé ni ko biñi entendre na bu lay moy deuxième version bi Aziz il n'était pas malade fièvreul ken deful ko perfusion parce que ti kaddu nabu mom mo xamlé ni ko carrément que dafa yobbu won Aziz Tabala hôpital pour me faire une perfusion parce que j'ai fièvre. Mais Wali, mais Aziz a la fièvre et personne n'a fait une perfusion. Niraï Aziz, il a fallu nous attendre Wali. Parce que Wali, moi, qui sais que c'est lui qui leur a fait une perfusion. C'est lui qui leur a fait. Mais quand Wali est venu, il est venu sur la galle. Ils ont fait la porte. De ben nit mo nek ci bir appartement bi wali dafa yor mom aussi tammi tiabi bopam mais ñom intérieur ñom ñi nek ci à l'intérieur de la maison dañu roti tiabi bi wali bi mu ñewé dafa ubil bopam parce que tiabi bi bu nekkon ci porte bi wali du mëna ubi porte bi dañu génné tiabi bi wali mo ubi porte bi wali ubé porte bi ak tiabi bopam dafa duggu mais perron bi tak na téret da duggu rek ni tek porte bi bo gisé ki la timalé paka bo yuxul té paka néna la boy wax may ray sa nday bo gisé paka té ngay nan tek waye buñ la ko jamé di nga yuxu wali ci la jot ay couteau ñu jamaté ko bo len gisé sax yéré bi sax après sa famille biñ foté yéré bi wone nañ jam trou yi nga xamé ni ka trou paka yi nga xamé ni ka mo nek ci t-shirt wali bi ci lundi bi ci ay 14h la wali duggu ci salon bi amuñu choix faw ñu ray wali bu doonon gudi dañuy xaar wali parce que wali moy ki leen tek beut te bu wali ñewulon ñom mën nañu ray Aziz ci kër gi sax pa paré fanan fa duñu dem parce que wali moy ki len xam parce que buñu togulone xaar wali bu meurtre bi jibé kaw dañuy nexa xam parce que wali da len di dénoncer parce que ñom la fa bayi won dañuy laccé ba xam son meilleur ami du samay wax nak lan moko gañ ci baram daf ko bande ñu né nabulay lan moko gañ ci baram daf ko bande lan mo xew nabu da don togu mu gañ bopam wala da ci bokon di len jappali te mbir mi yomul ci mom on sait pas ñu né nabulay lan moko gañ ci baram daf ko bande wali da don dem Abdou Aziz Tabala da doon dem hôpital parce que dafa fièvre. Ngani yow ya ko gungé après nga bay ko mu demal bopam. Ñu déglu ci cadeau ay nabu ci message yu joggé ci mom mu né mo yobbu Aziz Tabala hôpital moko indi wat. Lan motax Aziz Tabala mu genn adina? Lan motax nga wo Aziz kout jotoko? Jotoko le lundi. Madi ci goudi nga effrayé tit nga dem fof ci appartement bi di jabanté ci souf bañi nan sax ki lan mo waral déplacement bu metti bay dekkundo Aziz Tabala di poser question dekkundo Aziz Tabala yoni kenn mo wacc ci souf lacc la lan mo xew ngay jabanté ni ci buntu kër bi ngani Aziz dang koy wo jotul loko téléphone té Aziz tamul nga diko wo muy jot ngay jot boîte vocale ci 24 heures nga wo sa meilleur ami jotul loko nga titangé ami titangé bobu non
bo mu jaral nga wo sa sœur bi nga xamé mo nekkon à Touba koku nga xamal ko ke borom kër gi nga né yow da nga bëgg dajj buntu bi ba borom kër gi néla mëno dajj porte bi sans la présence de sa famille wala ne kenn ñew nga boba dina la jox autorisation nga dajj porte bi mais yow sœuram nga xalaat ko jigen ke koku yabal la magam koku bi mu ñëwé bañu wo menuiser ñu dajj porte bi yow yaaw yow nabu yow ya né amna luy xéñ dëgg la ñu ci tangor mais koru 24 heures naka la mëné xéñ ba yow ñu fa dëkk fofu ci biir kër di sentir ñu odeur bi pourquoi toi yow la motax nga xalaat amna luy xéñ ci biir bi menuiser bi dajje porte bi yow nga né kenn ki damal xol ci toilette ba pourquoi nga yabal koku ci toilette ba té toilette ba bañ démé fofu dañ fa fekk ki nga xamni ko moy waali ñu téral ko ray ko bu buti ci gene néwi dañuy laccé ba xam amna droit nak pour laccé parce que mbir mi ni mu xewé la ku né am nga ci wal mais lu né rek bokay wax rek amul foko tek nga daali sukkandiko ci ay information yu wor ni ray Aziz ak Walik gan la té xamnañ ki nga xamni ko moy Nabou Ley ni ray Aziz ak Walik gan la té xamnañ ki nga xamni ko moy Nabou Ley mais pourquoi yow sama xarit nga tout temps dañuy xulo dañuy jibolé est-ce que nekul da ngeen don yeen relation amoureuse bu amé waxal et alors du crime du délit parce que Aziz Dabala niko xali niko sénégalais yi xamé won ak man ni mako xamé won niko baxlu won mais yow né nga xaritam nga OK mais yow en tant que yow nga né xaritam nga ngay jigenam lan mo tax yow bimu fébaré yow nga ni dimanche la fièvre pourquoi dimanche bobu non yena nekkon ci appartement bi moy matin bi ba jëm ngone bi avant ngeen di dem tiant ba OK légui Khadija dafa goudi il est 4h35 minutes fi ci bitim rew légui yow en tant que jigen lan nga yakar mo wara meuna duggal Nabou Ley ci li yeb batay ñu nane am Nabou Ley andi Nabou Ley ba sax boole nañu ko juromi koor nga ke ko def vite fait après Nabou même buñ ko poser question ak kalifi la ko waxe bu takke wut la kenn duko defere ma lol la wax bu takke wul duñ ko defere mais bo len dege ni Nabou defere nañ ko muy man ak kenen kumu muti don jappane amna lo xamni ke retina la ci information parce que police bu la tege loxo ba defere la rek amna fu ko tek connaissant Nabou parce que bi affaire bi di am biñu yoni ñoni duggu ci appartement bi Nabou aussi tamit ci la bokku mais objectif bi c'était pas pour tuer Aziz Dabala ni Wali c'était pas pour Raylende bu jël ci ñom xaaliss la buñu démé ba nga xamé ni ko fi mënuñu fi jëlé dara té jot nañu sonnal Aziz Dabala té lér nañ ko Aziz fo bu fa gënon day dem police boba ñom duñu mut amuñu soigné nañ ko éliminer nax na bu nekkul dañ ko menacé que bu joxé tour yoy non dinañ ray dooma wala nax neku Nabou dañ ko menacer bu joxé tour yoy nonou dina am lo xamé dinañ ko def kenn ci membre de sa famille ba sax mom ba taxna mom mu nopi maye silence mais quel que soit Aziz Dabala dewam ñaawna té sénégalais yépp joy nañ ko ñu nuyu xaar ci Nabou moy mu wax li nga xamé mom mo am même Nabou bu waxé li nga xamé mom mo am bu limé ben tour rek complice la complice lañ koy jappé parce que yow bi li amé yow tax nga yow ñu wo police alors que yow tay yaangi doora wax du bok na ci